ci deuxième mandat bi xaw na am jafe-jafe lool boo xam te ni groupe bi daanaka am ak régime Macky Sall nan ngeen doon dundee tension yooyu noonu léeg-léeg ñu yónni benn corps de organe de régulation mu ñëw xaw a couper signal wala yenn xoññantal yooyu noonu en tant que tey ku nekkoon ci kanamu groupe bi yéen nu ngeen ko doon dundee. man nag très honnêtement le fait que ñu doon CNRA par exemple doon parfois menacer parfois mu suspendre le signal parfois ñu toog ay quelques jours yoo xam ne du ñu liggéey wala dañuy ñëw rédaction rek on a rien à faire parce que Walf tàkkatul et tout man yooyu c'est vrai que doon na ma inquiéter parce que xamoon naa ne équilibre groupe de presse surtout du côté finance mais lu fragile la lu fragile. yàlla dimbali ñu Cheikh Niass mi nga xam ne moo ne ci bopp groupe bi loo ko mënti déggal loo ko mënti waxal dafa nekk jàmbaar trop ci yooyu parce que imaginez depuis le décès de son père en 2018 ba fi may waxee ak yow nii y a pas un travailleur de Walfadjri qui ne perçoit pas son salaire à la fin du mois et je sais parce que quand même ci moom laa nekk ci biir laa nekk xam naa li fi xew yëpp je sais que pour payer un salaire pour moom c'est extrêmement compliqué. Même pendant les périodes les plus difficiles yi nga xam ne dañ daan toog imaginez le télé bu ñu retiré nañ licence am pendant un mois les gens ne travaillent pas mais ils faisaient l'effort de payer loolu c'était la première inquiétude mais li ma gënoon a inquiété dëgg-dëgg et ça quelque part je me disais que sama responsabilité la engagé mooy tu travailles avec des gens yoo xam ne quand tu les regardes le matin au fond de toi tu te dis kii de mën naa yendu ji prison ngoon c'était très compliqué. da nga doon dem ba am na kenn ci ñun ku ci génne woon benn formule daf daan wax ne man su ma dee liggéey ci Walf suñu waa kër dañ may yeb comme ni ñuy yebee sëy jigéen buy sëy xam nga li ma bëgg a wax jigéen buy sëy xam nga dañ koy teg naan ko boo demee na nga déggal sa jëkkër na nga moytu lii na nga moytu nangam mu ne boo daan dem di liggéey Walfadjri dañ lay yeb seen waa kër dañ naan la moytul nangam bul wax nangam bul wax nangam man personnellement je suis dans une famille boo xam ne mon travail mosu leen intéressé. mais pendant cette période-là papa yaay nijaay yi tante yi mais dañ lay woo tout le temps naan la moytul nangam bul wax nangam man loolu moo ma inquiété woon en fait c'est-à-dire que tu vis comme si tu fais plus un travail normal muy métier wu journaliste bi nga xam ne da nga ko jàng di ko appliquer pourquoi parce que y avait un homme qui avait décidé que ni réew mi kenn du fi wax lu ko neexul et ça m'inquiétait honnêtement d'ailleurs man damay toog sama am na moo xam da ngay toog sa bureau heure bu ñu la fëggee ne la nit daf lay seet ay alkaati nga koy teg parce que plusieurs 2 ou 3 fois alkaati yi ñëw nañ sama bureau fekk ma toog ñu fëgg ma vigile mooy ñëw fëgg la ne la am na ñaari policiers yu lay seet ñëw ñu ne la on avait une convocation pour Pape Ndiaye par exemple d'accord on prend la convocation après avoir consulté les avocats et tout le lendemain Pape Ndiaye boobu dem wuy si mais ñu yóbbu ko prison pour des mois nga toog dégg ñu ne sëñ Saliou Guèye jàpp nañ ko jàpp nañu Pape Alé Niang jàpp nañu keneen ak keneen yow fi nga toog tous les jours tu dis des choses yoo xam ne tu te dis mais man mën naa génn jàpp ma man mas naa toog di def sama benn live c'était un mercredi parce que boobu mercredi laa ko doon def mais fi may defee live bi nii Cheikh Niass ñëw taxaw ci ginnaaw caméra bi nii comme ni ma technicien bi taxawee di ma def nii je sais pas qu'est-ce qui se passe il me dit regarde ton téléphone quand je regarde mon téléphone je vois un message de Cheikh Niass lui-même il me dit il y a 2 policiers qui t'attendent au 4e mais man loolu moo doon est-ce que tu imagines journaliste buy liggéey dans ces conditions là et soo génnee lan nga convocation mooy le juge d'instruction moo sant alkaati yi ne leen jeudi nañ la entendre voilà nga toog benn jour ñu ne la toog sa kër ñu woo la téléphone ne la Pape Sané kat dafa génn keppaar gi am na ñaari gendarme yi ko jël ba yóbbu nañ ko nga toog weeru koor et loolu bokk na ci yi ma gën a marqué vers la fin du règne de Macky Sall à Walfadjri mooy benn weeru koor nga toog ñu ne la convoqué nañ Thioro Maxu Mandela nga jël sa téléphone woo ñi nga xam woote ba à la fin de la journée ñu ne la son état ne permet pas ñu garder ko bàyyi nañ ko mu ñibbi nga ne d'accord nga tëdd nelaw le lendemain nga yeewu suba gis ay appels yu bëree bëri borom këru Thioro ay xaritam di la woo qu'est-ce qui se passe nga jël téléphone ñu ne la Thioro de alkaati yi jël si waat nañ ko tu imagines
nga ne ci loolu pendant toute la journée foo xam dem koo xam woo pour xool man dem naa ba def lu ma musul def mooy di woo des ministres de Macky Sall pour di ñaan une intervention dans cette affaire et du ma ko fàtte mukk Ismaïla et loolu daf ma marqué ma toog ba timis toog sama kër di ndogu fi ma toogee di ndogu nii mon téléphone sonne ma xool muy Salma Ibrahima Fall je décroche elle me dit Moustapha say boo ngeen gaaw ma ne ko lu xew mu ne ma Coro gars yi dañ ko doon yóbbu commissariat plateau parce que fa lañ ko garde à vue je pense que plateau je pense fa lañ ko garde à vue mu wàcc ci kii bi rek daanu te elle était en état de grossesse et là sa vie est en danger mais man je sais pas quoi faire parce que là tu te sens complètement désarmé en fait j'appelle Pape Sané mu ne ma maa ngi Yarax mais nañ daje foofu ñu départ ñu ne ñu yóbbu nañ ko hôpital principal ñu dajeendoo hôpital principal ñun ñëpp waa kër Coro son mari Pape Sané man et tout ci heure dog juste bi ñu dogee ba pare et quand tu viens qu'est-ce que tu peux faire rien du tout da ngay ñëw rek taxaw et je viens on me dit oui commissaire ba ca plateau nangu na téléphone les autres gens de Walfadjri là yow nga war a dem lijjantiwaat problème ba ak commissaire ba heureusement d'ailleurs c'était une femme très correcte très joviale boo ko woo expliqué ko mu ne d'accord dinaa leen delloo seen téléphone et tout mais est-ce que yaa ngi imaginer Ismaïla nga jiite un média qui travaille pendant des mois dans des conditions comme ça yow heure bu sa téléphone sonné tu te dis tey kan lañ jàpp voilà man pour man pression boobu moo gënoon a metti fuuf pression wu tëj nañu Walfadjri rek retiré nañ la licence ak yeneen ak yeneen. est-ce que toog ngeen benn yoon ngeen ne li ñuy dund nii yëpp est-ce qu'on va pas changer la ligne éditoriale par exemple. jamais de la vie jamais de la mësul traverse sax suñu esprit man toog naa ay moment yoo xam ne sama ay mbokki bopp dañ lay woo ne la est-ce que lii jar na ko tey nga bàyyi lii est-ce que jar na ko mais man y avait deux choses yoo xam ne moo ma daan animé mooy sama ay nawle laa ko seqal ñi fa nekk noonu ñëpp sama ay nawle lañu donc bu ñu dawul du man maay daw deuxième chose mooy dañu gàddu héritage boo xam ne Sidi Lamine moo ko bàyyi te bu doon loolu moom du daw amuñu doole bi Sidi Lamine amoon mais dinañ xeex jusqu'à ce que fu ñu suñu force yam xeex ça veut pas dire que di jàkkaarloog le régime di dóorantey coup ak noonu non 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 mais li nga xam ne moom la ñu yoon may muy suñu liggéey on va continuer à le faire jusqu'à ce que ñu ne ñu léegi nag na fi yem da ngeen di tëj musuma dégg ci Cheikh Niass mu ne nañu reculer musuma ko dégg ci beneen responsable groupe bien au contraire bu ñu daan daje tout ce qu'on dit mooy tant que ñi ngi am la conscience que ni ñun li ñuy def mooy suñu liggéey on n'a pas peur gis nga man Ismaïla souvent sama ki may àtte en premier man mooy sama